waaw salaam toute la diaspora sénégalaise ñu ngi leen nuyu j'espère que ñëpp a ngi am jàmm waaw di ñëwaat rek di leen gën a motiver ma ne di jaay baax jaay leen baax nga xool di leen jaay baax wala di nga yéex a tekki de ku ci nekk ni tey boo ñëwee di jéem a jéem a jouer rôle yàlla ndax da ngay dimbale ku nekk dimbale say frère dimbale say sœur loolu dañ naan xoolal dimbal la fekk loxol borom nit ki da ngay dimbale sa bopp ba pare balaa ngay dimbale keneen parce que yow yaa njëkk a important ndax yow soo kontaanee le keneen mënut a kontaan mënoo kontaanloo sa papa mënoo kontaanloo sa yaay say frère say sœur say mbokk donc balaa ñu ñëpp di am yow yaa war a njëkk a tekki ba tax man la nit ki bu la yokkulee xam-xam yokkuloo am tëmbal ko ci géej gi ba keroog ngay réussir c'est-à-dire rek mooy man tax nga génn ci kese mais ñi fi jaay xol yu rafet yëpp naan non man sama xol moo ko mënul dama gis tey gis boo amee problème du ñoo lay taxaw moo tax yow yaa war a njëkk inspiré sa bopp di xalaat jéem a xool nan ngay fexe ba ci génn voilà donc affaire bi loolu kese la man noonu laa koy doxalee de te ba ma ko doxalee ak moom ma jëg ndax ñëpp xam nañ ci sénégalais rek ak mën a ñaan ak mën a yaakaar ci doomu aadama waaw loolu moom ñun dañ cee aay moo tax xoola dañoo créé ay yaafoo si dul jeex parce que dugg ci politique ñaan yërëmtalu gars yi façon technique bu ne nañ ko génne pour nga yërëm leen mais billah wallahi mais gis nga boo jàngee wax déedéet mais di nga xool li ma la wax da ngay réussir dans la vie man loolu dama ko yéex a jàng moo tax ma leen koy jàngal moo tax concentré wu leen seen bopp alal boo leen am dencal leen ko seen bopp ba keroog ngeen réussir Jordan Michael Jordan sax wax na ko nee na àdduna boo bëggee réussir dafa ba am benn instant da ngay làqatu ba nga dem ba tekki ba pare nga dooru ñëwaat nag doo dimbali sa communauté ak képp koo xam te ba nga ko dimbali mais yow balaa ngay joxe sax balaa nga laax jaay da ngay laax lekk ba pare boo jaay bu fekkee kiiwuloo ba pare nga bëgg a jaay la lépp te lekkoo kooku demul moo tax ràññee leen xam leen na ngeen di ràññee waaw képp koo xam ne da lay ñëw bu la doolee xam-xam wala alal tëmbal ko ci géej gi amul nijaay mu lay ñaan nga xam kii da lay sonal tëmbal ci géej gi xarit ñaan na la tëmbal ci géej gi say mbokk ñaan lañ tëmbal lañ ci géej gi kese looloo fi nekk sugatul tëmbal ku koy def ko ne da ngay mucc jàng wax déedéet wala yoruma déedéelul comme ñoom parce que ñu ci bëri dañuy ñëw jéem a profité sa kaw pour jéem a tekki ba dama ko nangu du ma liggéey sax man liggéey bay bëgg a dee ñax sama ñax après nga bëgg a ñëw ba ma jox la ko déedéet balaa ngay mucc yow man maa njëkk a mucc ba pare njëri loo fekkee moo tax muus leen xam nga nekk lañ si seen mbir jëm leen régler seen situation seen 5000 francs bi ngeen am bu leen ko xeeb ndax jour dina ñëw waxmal sax benn 100 francs dina la të bu fekkee nag léegi 5000 francs boobu denc ko dina la mën defal dara 5000 yi ngay denc chaque fin du mois wala 10 wala 15000 mooy dem ba jëndal la sa billet avion nga tukki mooy mën a tax ba nga mën a dem université xam nga di régler say problème mooy mën a tax nga voyager nga mën a def régler say problème yu bëri mën nga ci commencer say commerce lu ne bul xeeb dërëm parce que dërëm la ñuy compter jusqu'à 1 million donc xoolal jàngal leen tëmbal jàngal leen wax déedéet tëmbal rek ku la sol rek tëmbal ko bàyyi ko ci dox xorom bi waaw ci kanam incha allah